Thierno Sy moom Serigne Babacar Sy Serigne bi ne asalaamaaleykum ne mi ngi nuyu ñëpp ne di nuyu waa tant bi di ñaan nag nuyoo mbooloo bi yëpp ñu may ma teg ko ci loxo Abdoul Aziz Ndiaye ne bañ a jaar ci turu kenn xam naa Abdoul Aziz boo ko nuyoo mu yóbbaale ñëpp ne sunu tànk yi ñu ñëwee fii nag néega ni mi ngi ñu waroon fekk buléem ndax kilifa gi dama ni ma ñu baal ñu dëgg sëriñ bay wax wala ñu àq tuuti rek ne buléem programme boo ci am na nga xool noo ko def yow ak sa oto ñu dem buléem ne man nag maa ngi jaaxle ndax laa bi mi programme am bi ak fa ma jóge ca Mbuur waaye tey ci bëccëg damaa wax ak kilifa gi ni ko léegi ngant ci ñaari jotaay yi ma jëmoon mu ne ma naa la bàyyi nga dem ma jël beneen oto daal di may libéré ne ma jóge Tivaouane 23h presque dem Mbuur jóge fa jubal ci fii ne oto bi bu kuulewul sax dina ma xaw a jaaxal ndax gaaw gi doon daw ngir fekkee bis bi nag tooguma fi pour waxtaan dama ñëw ngir jëmmi laa bi beneen bi toog ñëw ngir bëgg gi mu bëgg Cheikh Seydi El Hadji Malick wasalaamu aleykum wa rahmatullahi fatiha salaatul fatiha nangu leen ñaan dégg jamono baax na jërëjëf si amin ya rabbal alamin nangu leen ñaan aajo yi ñu bëgg jëkkër amin amin ya rabbal si Malick jërëjëf ñaan na yàlla